abadan abadan du masa deñ sama muuraay gi du masa deñ Yàlla ko digle du masa deñ insha Allah du masa deñ abadan abadan du masa deñ sama muuraay gi du masa deñ Yàlla ko digle du masa deñ insha Allah du masa deñ abadan abadan du masa deñ sama muuraay gi du masa deñ Yàlla ko digle du masa deñ insha Allah du masa deñ abadan abadan du masa deñ sama muuraay gi du masa deñ Yàlla ko digle du masa deñ insha Allah du masa deñ. saw soxla man laa bëgg a xam suñu réew mi man dama alam kañ la fi daaray jot cëram aj nañ français moo ñu tiim ne kumba am nday ak jirim ñun doomi daara suñu cër si bis ta réew mi nee na mbër ñu neewa neew saxañu far siñ daar rek na ko bangam donga di jooy élève di ree itaa di jëng ka tere bañ daara riir di xurxuri lii nag ba kañ su suñ kalam kon suñu réew jug jot na itaa ba xam mi xoot na la muy pexe dem sotti na daara ji suux moo di mujjam waaye pexem du sotti nag ndax yàlla mi xay ko fi teg fal na fi folli nguur yu mag waaye Qur'an mi le du masa giim Qur'an du giim daara du fay yàlla ko taal taalam du fay ku sànniwul mati di fay yaay mujj fay yow ne ngërëm waa daara ñoom lan lañu def ba tax ñu def leen lii ñu def est-ce que tamit yéen a ngi def seeni wareef ci ay loi est-ce que tamit état du jox sëriñ daara yi ak i tabax daara yu baax di leen ko jox lii tamit bëgg naa ko xam suñu daara ji xamul itaa te sëriñ bi tam gisul itaa te boo fi dikkee doo gis itaa lum fi tabax si ay tabaxam te suñu daara ji njàng mu baax wallahi fii la fekk mbaax te it dund gu baax lu tee itaa jox ko cëram te suñu sëriñ jàmbaar la te farlu lool ku baax la laf cakka saa ku sonnu la suñuy mbir ngir rek ñu xam xàmmeewu ñook ay doomam ràññeewu ñook ay mbokkam ñoo ko gënal lu mën a am kon jàpp leen ci ay mbiram waaye leen ku leen doon jàppale li ngeen di soxla tey jile wax ko jullit ñaa jile ñu faj ko gaaw te door a dem du yaa ngi gis téere yee lu ñu soxla lool la tey jile jullit bu faj soxla si le aljana yal na doon këram nañ ñu jëndal téere yi gaaw akub oto bu baax te gaaw àggaleen wi tax mee ca kaw daar yi yaatu jëm këram nañ ñu jëndal téere yi gaaw akub oto bu baax te gaaw àggaleen wi tax mee ca kaw daar ji yaatu jëm këram oto bi day yóbbu malaat te malaat bu bettee kenn du tiit ndegam oto ngi gaare xaar soo yoon du yeex te doo gëlëm lu mu fi wax farata la te lu war a amit saafara la kon na jullit ñi seet la seeti alal ba ngeen gërëm kon jullit ñi jàpp leen ci lii wut état ci donga yi faj lu ñu wax ci soxla yi daar ji yéen rek la am kon jullit ñi saafara leen yi soxla waay bum romb ren ngir yàlla rek lu ngeen si man jëf leen ko gaaw yéen door a dem kon jullit ñi saafara leen yi soxla waay bum romb ren ngir yàlla rek lu ngeen si man
jëf leen ko gaaw yéen door a dem wa saabixuuna saabixuun ulaa'ika al muharrabuun njëkkante leen jëf ko si man di nga gañe yammal xiyaam ku fa jëful jëf ju baax du la fa ñeel kon jëf leen ko si daaj si teel balaa ëllëg duñ am layam kon mbokk maa ngi tàggu la te dem ba beneen ma seetsi la yëgal ne cant ñeel na la ku baax nga lool te am xorom jaajëfati fii doy na yam Seex Muhammadul Fadlu Daraame jar naa gërëm sunu xol yi seet na si moom seede leen ne moom amul moroom di ñaan mu yàgg fi lool te wér te mucc lool te mucc si bépp toor ko soo jàngalekat yu ne si biir ak ku fi teew kon maa ngi dem ko soo jàngalekat yu ne si biir ak ku fi teew kon maa ngi dem ko soo jàngalekat yu ne si biir ak ku fi teew kon maa ngi dem wasalaamu aleykum mamuray gi moo ma gënal ne saki mbokkam ñi daganal sol sipu sol lili di dangal sooratul Ahzab yow jàngal du adayna yow bañal duñu ci doyal bu dee jal kaddu gu Yàlla mat na jël fonku julli di njuku jal abadan abadan du masadan sama muray gi du masadan ñoo ngi sant Yàlla tey moo ñu moom te am na fay jàng alxuraan rey soobu leen si bandi lay mag mu toog di reccu tey ñàkk jàng moo la rey mag mu toog di reccu tey ñàkk jàng moo la rey jàngi leen te bàyyi lay soo hayul kenn du la fay noon yaa ngi àndu tey songu daara bëgg fay leeru Yàlla gi ñu may ay teraanga nañ ko fay mbokki daara àndu leen seeni doole boole leen bëgg Yàlla boole leen topp Yàlla boole leen alxuraan di dem sa kaw alxuraan di dem sa kaw alxuraan di dem sa kaw rajim bismillahirrahmanirrahim raditu billahi rabba wa bi islami dina wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan wa ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kon ñu ngi nekkoon ci suuratu Nisaa ba tollu ci aayab wallaati taqaafuuna nusuusahunna mooy fu ñu war a tàmbalee tey muy fu sunu borom di waxeek borom kër yi nu ñu war a nekkeek soxna yi bu problème amee mooy lii Sayda Awa Diouf bëgg a jàllale kon Sayda Awa Diouf kàddu gaa ngi noonu tafaddalil maskuura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا
ne yàlla mi ngi wax ak borom kër yi nan lañu war a nekkee seen ay soxna bu ñu amee ay problème ndax yàlla bëggul rek problème am nga daal di gaaw daal di fase day bëgg balaa ñu laa bindal ordonnance ñu consulté la moo tax consultation bi ñu ngi koy defee lay wax ne sax ordonnance mooy dernier te bu mënee ñàkk mooy gënal yàlla jël gi nag mooy fase moom gënalut yàlla waaye bu mënti ñàkk nag faw mu am ndax feebar dana toll foo xam ne ordonnance mënu caa ñàkk moo xam niñ ko mën a jëlee wopp waaye na rafet ndax ku roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund lu mu dund lu la soxla def nga war koo mën a muñ ndax moom de su soxnaam ya complot nañ ko wéeru lu mu daat leeni gàddaay dem daat dëkk ca biir ab jàkka ne leen fekki weer dootuma fi ñëwati keroog weer doon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mu daal di ñëw waaye bi mu ne tëll rek Aysatu daal di koy gis ne ko yow de mënoo weer nga waxoon weer deexagul ngay ñëw loolu rek war naa jar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di demaat waaye mu daal ne ko weer dee na ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent ci ay jafe-jafe yu mu doon dund moo tax sax ba sayyidatuna Aysatu baayam yónnee pour ñu dak koy gëstu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund nan la demee biñ gëstoo ba wax ko nu mu demee mu ñëw ca kër ga woolu Aysatu mu toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog baayam ne ko maay wax wala yaay wax wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may wax Aysatu ne ko bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax anak buy wax na wax dëgg rek ku toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy wax loolu ay yàlla ne wa maa yantiqu anil hawaa du wax dara ci bànneexam sa soxna wax la loolu moo tax keroog Ababakar Sadiq daa mer ba mujj pes doomam muy sayyidatuna Aysatu ne ko ñàkk a wax dëgg bu dee am man lay doon wala yow waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta wax lu dul dëgg daal di koy mbéj ba gémmiñ ga di nàcc kon léeg-léeg goro bu baax mooy dëgëral say doom waaye bu la yàlla nattee goro bu bon lu doomam tooñ muy nëpp-nëppal léeg-léeg sax ñu daa koy jiiñ xale bu góor bi moo tax tey ay yu bari tey dañoo yàqu boo toppee tànk ya goro yaa fa jaar moo tax bari na ci lool waaye nag Ababakar Sadiq moom moo jël responsabilité bi doomam waxee lu mu wartu wax mu daal di jaar ak moom ci barab ne ko loolu man la ak yow waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom du wax lu dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na coono bu metti mujj nañ sax ne ko ba complot ne ko faaw nga wax ñu koo ci gën a bëgg anak nit moom bu yoree ay soxna bu waxee kum ca gën a bëgg rek këram daal di tas waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dem ci ab tëgg daa koy tëggaloo juróom-ñeenti jaaro ndax juróom-ñeenti soxna la yoroon hukum aaye daal lay jox benn ne la nanga ko nëbbu bu ko wax kenn ba ñépp mat ñu daal di ñëwaat ne ko léegi dang ñuy létt mbaa nga daal ñuy firi koo ci gën a bëgg mu ne leen kama joxoon rawa moom laa ci gën a bëgg léegi nag ku nekk yaakaar ne moom lañuy waxal ndaxte nag moom jox danaan la nanga ko nëbbu bu ko wax kenn ay nag duñ ca yem dañoo ñëwaat ne ko léegi comme ñun ñépp la bëgg boo génnee àdduna ku lay njëkk boo génnee àdduna ku lay njëkk a fekk kisi ndaxte kenn ci ñun mënuñu laa muñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ku ci gën a gudd loxo ñu doon wut ay buum i natt seen loxo waaye arab daa sakkan naqaree dégg ndax ku ci ëpp njëriñ la doon wax mooy ku ci ëpp li muy saraxe moo tax bi mu génnee àdduna Seynab bintu Jaxsi moo ko njëkk a fekk si ndax liggéeykat la woon te lu mës a am jox ko fuqaraa yeeg masaakiin yi kon ca la ñuy déggee ne jubluwutoon gën a gudd loxo waaye nag ku ëpp njëriñ la doon wax te loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy muñ daana toog ba mu yàgg mu woo Aysatu ne ko sayyidatuna Aysatu mu ne ko labbayka mu ne ko sa morom ñii ñoo yóbbu woon Sayyidina Yuusufa koso ne ko tamit bari na ñu nekk koso jigéen leen fa yóbbu ne ko tamit sa morom ñii ñoo génnee woon sunu maam Adama
ca aljana ne ko tamit sa morom ñi ñoo fekkoon ñu am borom kër yu baax ñu fexe ban daal leen fii bàyyi dem ànd ak óor ñu bon ña muy soxna yonent yàlla nu ay fi jëkkëram ak soxna yonent yàlla Luut dem ànd ak góor jigéen ña dem ànd ak góor jigéen ña bàyyi tamit sa morom ñi ñoo àndoon ak yonent yàlla Daawuda nekk ay jaamkatu yàlla yu baax kon nag Aysatu na ngeen góorlu mu daal di en na ko Aysatu mu ne ko la bayka mu ne ko Jibril mësula dañ dima dénk jigéen naan ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil xel jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil xel jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil xel jigéen ñi nee na bu ma jàppale sax fa sa jigéen daa xaraam waaye mu daal di teel ne ko Aysatu mu ne ko la bayka mu ne ko su ëllëgee maay nekk avocat bépp jigéen bu ñu fase te fase ma jaarul ci yoon bi yamal xiyaamee maa koy layoog sama kanam borom ngir fonk jigéen kon nag ku sa soxla tooñati métti na waaye bu tooñ ya méttee dalaa dëngee boo ko diggalee du def boo ko teree tamit du bàyyi too waxee ak moom ci biir kër gi mu génne ko ci biti boo waxee benn mu wax fukk ëpp la ab làmmeñ anak moom fu mu toll di xaawi sa sutura def la morom di yàq sa alal yàlla nee na nanga ko woo nga raat koy waar buy jeex xital ne ko suturaalal sa bopp te xool sa njaboot ci li ngay def ndax lii kat boo ci continuer njaboot gi mën naa bañ a baax bu déggul nga raat ne ko mer gu may merloo day fattu xelam xale bi ba du mën a mokkale ci dara kon nag gu góor lul mu déggul nga tonk ko ci lal bi mooy daa koy tere sa bopp ne ko feek tancé woo sa jikko ji mooy nga daa koy tere sa bopp ne ko feek tancé woo jikko ji moom duma ànd ak yow doom di juddu sama mère te kooku mën naa bon ne ko tamit doom di juddu sama mère te kooku mën naa bon donc ci ñàkk a wax ak moom waaye ñàkk a wax ak moom bu paase ñetti fan waaye bu dee lal bi moom lu fekk saa si wut jikkoom jooj moom bul ànd ak moom ndax kat soo àndeek moom bu ca doom juddu ca mer kon loolu du baax kon nag boo yoree ay soxna ñaar wala ñett wala ñeent bu ca kenn melee noonu danga koy jox ay waaye bu ko jox sa bopp. a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim waja'al aqaa'idi wa qawli wal amal xayra masaalihi wa suqli amal waja'al fu'aadi laka yaa baaqi ahab min kutubin qad unzilat min ahab waja'al kalaami raasida wa musida wa fikrati nawwir wa qalbi usida wa ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillahi sos naa samay wax tudduru buur bi arrahman buur bay xewle waa koon bépp mi ndef ci àdduna arrahimi buur bay xewle waa koon képp ko soob ci alaaxira ida waqaati bu taxawee alwaaqa bis penc laysa li waqaatiha déet ñeel taxawaay bis penc kaasibatun benn bakkan bu koy weddi kenn du ko weddi buñ ci eggee xaafidatun aji feeñal la ak suufe te mooy waa sawara raafiatun aji feeñal la ak yëkkatiko te mooy waa aljana isa rujjati nem rëng-rëngee na ardu suuf si rajjan ak rëng-rëngee wa bu sët te jéeri aljibaalu doj yi bassan ak jéeri fa kaanat mu mujj haba an di poussière mum bassan bari bu ñu wisaare bu ñu yeggee feede wa kuntumoo da ngeen nekk yéen ñëpp azwaajan di xeet salaasana bari ñett bi njëkk ci xeet yi mooy fa ashaabul maymana ñi nga xam ne dañ leen di joxe seen téere yi seen loxo ndeyjoor maa ñooy mbooloo moo xam ne dañ leen di joxe seen téere yi seen loxo ndeyjoor ashaabul maymana mooy ñii téye seen téere yi seen loxo ndeyjoor ñaari mubtada la ak benn xabar ashaabul maymana mubtada la maa yi mubtada ñaareel la ashaabul maymana di xabar maa ji xabar mubtada bu njëkk bi wa ashaabul mas'ama am na ñoo xam ne danañuy jëlee seen téere yi wàllu càmmooñ maa mu ne ñooñ ñooy ñan ashaabul mas'ama ñoo ñooy waa sawara wa saabiquuna am na way jiituñ ci def lu baax saabiquuna ñoo ñooy ñuy jiitu ulaayika yooyee gaay muqarrabuun ñoo ñuy jagleel ci aljana fi jannati naxiim ci aljana xew jooju mbir mu ñuy nekk ci aljana xew jooju sulatun dana am mbooloo mu bari
mina awwalina bokk ci ñu njëkk ñi wa qalilun ak mbooloo mu néew mina aaxirina bokk ci ñu mujj ñi waaye ala kulli xaal lu ci mën a am ñoom ñëpp ala surin aji nekk lañ ci ay lal mawdu'atin yëpp yuñ tëral muttaki'ina mbir mu ñuy way sukkandiku alayha ci kaw lal yooyu mutaqaabiliina mbir mu ñuy way jàkkaarloo yatuufu dana wër alayhim ci seen diggante wildaanun ay xale bi akwaabin ci yor ay kopp yu amul jàpp wa abaariiqa ak ay baraada wa ka'sin ak ay kaas sàngara fees tepp min mahiin yoo xam ne tukkee ci sawray aljana ya buñ naanee sàngara si nag laay saddaxoon du metti seen bopp yi xanaa ci sababu naan sàngara si wala yung safoona deful mandi loo leen luñ ci daan naan duñu mandi te aljana joojo faakihatun am na ay fruits mimma yoo xam ne yataqayyaroon def na leen tànn ba tey wala mi tay ni ak yàpp njanaaw mimma yoo xam ne yes daxoon danañ foytu ko wa xuurun ak ay jonguma yoo xam ne li war a weex seen bët yi daa weex taar li war a ñuul ñuul kukku xiinun jonguma yoo xam ne seen bët lu rëy rëy la ka am saali lu li daa mel ne seen taar bi dafa mel ne wurus almak noonu bari buñ ñoŋal kon lii mooy asxaabul maymuna seen payor googu moo tax muy wax naa ne xaaj ñett la muy asxaabul maymuna ak asxaabul mas'ama ak saabiqoon nag la mujjee te ñooñoo ñuy jiitu ndax saabiqoon ñooy yonent yi ñooy sahaaba yi ñooy awliyaa yi ñooñ nag ñooy njëkk a jël seen losma ci aljana ulaayika muqarrabuun su ko defee ba muy wax waaqaa xaafidatun la njëkk wax ngir diit looñu mu doog a wax rafan njëkkee xafdun ci rafun te loolu mooy bu bis ba danga gis ku yëkkatiku woon fii boobaa dana daanu ba jaaxal la waaye tamit danga gis ku daanu woon fii boobaa danga gis ku daanu woon fii ba nga yërëm ko boobaa dana yëkkatiku ba yéem la moo tax bis la boo xam ne dana feeñal ay yëkkatiku ci ku suufe woon fii waaye tamit dana feeñal ak suufe ci ku yëkkatiku woon fii xaafidatun rafan loolu kañ lay doon bu àdduna tukki suuf si commencé rëng-rëngi ñu wal bufti bi nit ñi génn seen bàmmeel yi doj yi tamit raaf soppi ko poussière bi mu ne zullatun minal awwaliin wa qaliilun minal aaxiriin ña toppoon yonent yi la ca nam la ko dalee ca Adama Idris Nuux Muusa ba ca Isa su ngeen leen beree ñoom ñëpp ñu taxawee benn place ñu leen di peese ñoom ak ña toppoon sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom rek boobaa ñoom ñooy ëppale waaye bu ñu leen séparé boobaa sallallahu alayhi wa sallam mooy ëppale ndax ñoom boole gaa tax bi ñu leen boole ni ñuy bëree moo tax mu ne zullatu minal awwaliin Seydina Muhammad nag kenn ci ña ko toppoon moo tax mu ne wa qaliilun minal aaxiriin kon ñoo ëppale sallallahu alayhi wa sallam ay taaw waaye xam nga fi leen sallallahu alayhi wa sallam gañe mooy dana ëppale ay tof ginnaaw yonent bi taabixiina yi borom xam-xam yi gindi nit ñi si diine ji actuellement nii mi ngi si 1 milliard 900 millions yi teg ci ay jullit loolu yéen yonent yi amuñu ko kon ñoo ëppale sallallahu alayhi wa sallam ay taaw waaye sallallahu alayhi wa sallam moo leen ëppale ay tof ndax ñoom seen diine ji daanaka amul tofu te sallallahu alayhi wa sallam diineem ji daa bëri tof li ko tàmbalee ci taabixiina yi ba suñ jamono ji moo tax ëllëg ñiy dugg aljana xeetu sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëpp moo tax ngeen jël zullatu minal awwaliina wa qaliilun minal aaxiriin jàpp ne xeetu yëpp la déedéet ña toppoon sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ci namu ñii ñu namu si ña leen toppoon ñoom ñëpp boobaa ñooy ëppale sallallahu alayhi wa sallam waaye ginnaaw ña toppoon sallallahu alayhi wa sallam ña ca toppaat boobaa sallallahu alayhi wa sallam mooy ëppale foofu moo tax mu ne ana akzaru anbiyaay tabaxan yenente yi maa ci ëppale ay tof te mu ne bu yawmal qiyaamee sàppe yi war a dem aljana téeméer ak ñaar fukk lay doon juróom-ñett fukk yépp sama xeet lay doon ñeent fukk yi yeneen yenente yi séddoo ko kon sallallahu alayhi wa sallam moo leen ëppale waaye bim ne wa qaliilun minal aaxiriin Seydina Omar daa jooy ne yow yàlla zullatu minal awwaliin niñ bëree wa qaliilun minal aaxiriin niñ néewee ñun ñi nar caa bokk daal di jooy metti moo tax ba suñ borom di waxaat mu ne zullatu minal awwaliina wa zullatu minal aaxiriin loolu Seydina Omar moo ko waral kon xam nga Seydina Omar ku yàlla may maqaama la waaye it ku yàlla daraja la moo tax Sëriñ Tuubaa ne Abu Hasanil Faaruq sarwa naadiri bi tasadini Mustafa is yazar kon xam nga Seydina Omar ku yàgg wax alquran la alquran ñëw ànd ak moom ci aay yi bare bare kon ashaabul maymuna ba tey seen mbir a ngi ñëw بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر معدود وطلح منضود
وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين jazaa muy fay bi ma kaanu ci saw bu la nekkoon yaxmaloon di ko jëf buñ duggee àjjana laes moo duñ ko dégg fiihaa ca biir àjjana laxoon waxi mboosoo wala daal si man tabaaka du leen aj ca biir àjjana mu ne duñ fa dégg wax mu ne illaa xiilan du wax joo xam ne salaaman nuyoo rek lay doon wa ashaabul yamini mbooloom ndeyjoor ma maa ana lan mooy mbooloom ndeyjoor ma ashaabul yamini mbooloom ndeyjoor ma fii sidrin aji nekk lañ ci si deem mahdudin ngari guñ ferji ay dégam watalhim ak meññet mamdudin ngari guñ rangale wa zillim ak ker mamdudin bari buñ déppte wa maayin ak ndox maskuum bu ñuy sotti rek muy sottiku wa faakihatin ak ay fruits kasiratin yu bari la maqtu'atin dootul lu ñuy dagg benn jamono wala mu'atin dootul lu ñuy tere kenn njëkk wa furusin ak ay lal marfu'atin yadi yu njëkkati inna naka ñun yàlla insa'naahunna sosal nañ leen ay jongama insaan ak sos jongama yoo xam ne fa ja'alnaahunna def nañ leen abkaaran ñuy ay jànq jongama yoo xam ne uruba ñu sopp seen borom kër lañ atraaba ñuy ay maas ñoom ñépp fanweeri at ak ñett lañuy am ñii ne fukki at ak ñeent lii lépp li ashaabil yamin ñenn mbooloom ndeyjoor sulatun dana am mbooloom bari mina awwalina bokk ci njëkk ñi wa sulatun ak mbooloom bari mina aaxirina bokk ci ñu mujj ñi Seydina Omar tax yàlla waxee noonu kon ñooñu seen mbir jeex na lim doon wax ci aljana ak xéewal yam si tudd yëpp ashaabul yamin ñoo ko moom kon aljana amul coow doo fa dégg mukk wax ju lay déranger danañ naan sàngara waaye duñu màndi ku tax sàngara àdduna wuute ak sàngara alaaxira ñeent tax sàngara àdduna ku ko naan màndi benn sa bopp di metti ñaar defaru sa kaw ñett tundox sa bopp ñeent naankat yëpp dañuy tundox seen bopp xam ne loolu masiba la ponk lu góor ñu lay puus fa toolu mel gone loolu baaxul naankat foo ko fekk bopp baa ngay metti foo ko fekk ma ngay wàcc foo ko fekk ka doonoon xaritam bi mu naanagul bi mandee mooy doon noonam saaga wante rek ñàkkee teggin say waajur kon saagay àdduna si baaxul moo tax yeneen bi daana wax naa bu leen di may seen doom yi naan ko sàngara ndax dañ leen di fase ma tab bi yàgg ñu nekk fa di sëy ak moom naan ba nga koy def àndul ak sagoom te fekk dañuy njaalo ndax fase ma tab na bi yàgg kon loolu baaxul moo tax naan ko sàngara lu mu bari wërsëg bu ko may sa doom ndax yeneen bi moo ko tere ndax conséquence si nekk yi waaye nit ñi nag moom yàlla rek a xam bu leen leen ne borom doomu tànk nga am nga wërsëg loo naan boo leen ñaanee ñu may la waaye boo doon bëgg te amoo donte yaay imam ba wala yaay noddukat ba wala ku faatu yaay jàng kaamil ya kenn du la may soxna xalaatuñ ko sax kon dana bëri ay nuyoo salaaman léeg-léeg yàlla nuyu ñu jàng nga nuyoo yàlla si dàq salaamun qawlan min rabbi rahim yeneen nuyoo yi nag ñu nuyoo wante suñu biir rekk la kon ñooñu seen mbir jeex na ashaabul yamin seen mbir jeex na ashaabu simaal seen loosmaa ci sawara lay wax si nii wa ashaabu simaali ma ashaabu simaal fi samuumin wa hamiim wa sillim min yahmuum laa baaridin wala kariim innahum kaanuu qabla zaalika mutrafiin wa kaanuu yusirruuna alal hinsil aziim wa kaanuu yaquuluuna izaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa izaaman
ma ana lan mooy mbooloom càmmooy ma ashabu simaal mbooloom càmmooy ma ñoom de fii samuumin aji nekk lañ si tàngoor wa hamiimin ak ndox mu tàng jër wa zille ak ker goo xam ne mi yax moom de tëkkee saxa suñu kukku laa baarin du ker gi sedd wala karimin du ker gu neexet innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ qabla zalika lu jiitu loolu mutrafina tiitaru ci àdduna wa kaanu nekkoon nañ yusiroon di nuur alal hinsi ci bàkkaar alazim bu màgg wa kaanu nekkoon nañ yaquloon di wax aysa mitna ndax bu ñu deewoon wa kunna ñu mujj turaaban di suuf wa isaaman ak yax inna naka ñun lama ba muusoon ndax ñu dekkal lañ aw abauna wala suñu bàyyi awwaloon ñu jiitu woon ndax danañ dekki xul wax leen yow Muhammad inna awwalee naka ñu njëkk ñi wa aaxirina ak ñu mujj ñi la majmuuna ñu boole lañ ilaa miiqaati yawmi ñu ci rendez-vous bis ba almahlum bari buñ xam muy bis penc su may nahum topp naka yéen ayyuha daalluuna yéen ñu sànku ni la aakaloon alukasiboona ña di fenkat la aakiloona way lekk ngeen min sajarin si garab min saquumi ku tukkee si garabu saqu muy xetteer weqaat fa maali'uuna way feesal ngeen min haa ci garab yooyu albutuuna biir yi fa zaaribuuna way naan ngeen xale yi ci naltu garab googu mina hamiim si ndox mu tàng jër fa zaaribuuna way naan ngeen surbal hiimi kam naanu gileem gu yor jàngoro xiyaam haza ñee leen lii de nusuluhum mooy seen ganale yawmu diin si bisu fay bi naxal ñun yàlla xalaqnaakum bindoon nañ leen fa la saddaqoon teewoon ngeen dëggal ñu kon lii moo leen yóbboo lii kon asxaabul mas'ama fi samuum wa hamiimin place ba ñuy nekk du ker waaye ndox ma ñuy naan day tàng jër buñ ko naanee seen buti yu juri ko wuuteeg waa asxaabul maymana mi nga xam ne wasilli mamdudin waaye it wasilli mi yahmumin ker gu ñuy am ker gu tàng jër la ànd ak saxaar ak nekk saxaar ni mu mettee booleeg tàngoor wa ak marma te boo maree ile ko nga am ndox mu sedd sax waaye ndox mu tàng lañ lay jox am nañu joxe misaal ci laabaat wasilli mi yax moom laabaat bi wala karim ci cigarette niroo nañ de ndax cigarette guddaay bi passé wu 6 centimètres boo ko taxawalee lay am ker waaye takk ndeer keram googu mënut a keral kenn laabaat bi su fekkonte ne ñàkk laa mën a keral te bàyyi laa xet gu neex sax muy jaam waaye wala karimin xet gu muy am daa naqari booleeg tàng waaye saxal su ñuul jëm kaw yow mi koy def soo ko bàyyiwul sa tuñ mooy mujj ñuul sa loxo yi ñuul ngir cigarette si moo tax benn kilifa bu ñu laajoon ne ko cigarette nit ñaa ngi siy waxal mu leer mën a ruuxul bayaan ata fil musna hurmatuhu min qabli laa baadin yàq fii ka mutasama aay bi la indi mu ne boo demee si ruuxul bayaan tafsir bu yéeme la mu ne boo demee saaru musni muy waaqa moom la ñuy wax musni bala ngaa àgg si laa baadin wala karimin danga ko fekk aay ju juñu cigarette muy mi yax moomin ngi cigarette lu bon la calcul bi mu def ci cigarette ñaata nit la rey par at mi ngi si juróom-benn million ñu faatu ñoo xam ne cigarette moo leen rey 6 millions de personnes par an loolu sibbiru du ko rey cancer du ko rey diabète du ko rey amul benn maladie buy rey lu toll noonu par at gis naa si benn téere mu ne benn cigarette boo tux wàññi la fukki minute ak juróom-ñaar ci sa dund moo tax tuxkatu cigarette du gudd fan mukk ñëpp wax bonam nga moo tax biñ laajee sëriñ bi mu ne garab gu tooy xepp du saxaar boo woowee dana gaaw a lakk de ñu laaj si Ahmad Tidiane mu ne ku munta bàyyi galan bi bàyyi sama kurus gi maanaam bàyyi sama wird wi mu ne kuy naan ak kuy tux bu ñu àndoon ñëw ñaan ma may kii naan bàyyi kii tux ñu ne ko ah Cheikh li nga wax garaaw na de mooy ñii naan ñëpp xam nañ ne sàngara daa araam bana leen ci bàyyi rek waaye ñii tux koo laaj mu ne cigarette dañ koo sib may lu yàlla araamal ku ko àtte li ñu sib bokkut doo si diine ji li yàlla araamal boo na ngay daa araam waaye dangaa bon rek ba tey yaa ngi si diine ji mu ne man sama tariqa danaa ko jox jullit buy mooy waaye duma ko jox ku weddi yàlla ama tariquna laysa li saaribihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wasima suñu tariqa bi kuy tux cigarette mënoo si ñaar mooy mënoo si ismu fa'il mënoo si ismu maf'ul mooy mënoo koo joxe waaye mën nañ la koo jox loolu rek lay tekk ñaar yooyu nag benn baaxu si bàyyi nañ loolu mu ne saabiquuna yi dugg nañ aljana yàlla nañ ci bokk ashaabul maymana dugg nañ aljana yàlla nañ ci bokk ashaabul mas'ama dem nañ sawara yàlla nañ ci mucc mu ñëw nag su ñu ko war a wéetalee xoola fi yàlla jaar ak ñun fi mu jaar ak ñun fépp kon wéetal ko rek moo ñu war afaraytum ma tumnun antum taxluquunahu am nahnul xaaliquun nahnu qaddarna baynakumul mawta wa ma nahnu bimasbuqin ala
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أنتم أنزلتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم afaraytum solo leen ma doxantalu mani yi nga xam ne te mun noonu yéen a ngi koy tuus si wurum jigéen ñi antum ndax yéen taaliquuna ko yéen a ko bind am wala bàyyi ndax na ñun la xaaliquuna ñoo ko bind ñu ne ko yaa ko bind ndax na ñun yàlla xaddar naa ñoo natale bàyyi nakum seen diggante almawta dee wa maa naxam te déet ñun bi masbuuqiina ngeen man ñoo raw kenn mënu ñoo rëcc si yéen ñun yàlla lottuñu tamit ci ala an nu baddala ñu wootee leen amsaalakum seen kem wa num si akum ñu sos leen fii ma la ta'lamun su lu ngeen xamul wala qad alimtum xamoon ngeen an nas ata sos ga uula bu njëkk ga falaw la tazakkarun tee ngeen waaru afaraatum solo leen ma maanaam xam taxlu suuna yéen a koy gis seen tool yi antum ndax yéen tasrauna ko yéen a ko saxal am wala bàyyi ndax ñun saari'una ñoo ko saxal ñu ne ko yaa ko saxal law na saa bu ñu soogoon la ja'alnaahu ñu mujjal ko xutaaman muy poñet fasaltum ngeen mujj tafakkahuuna di réccu di saalik inna naka ñun la mahruumuuna ñu ñu togg la ak fayam bal li fi nekk mahruumuuna ñu anzaltumuuhu yéen a ko wàccee mina musni bàyyi ko si niir yi am wala bàyyi ndax ñun mu ngi si loole ñoo ko wàccee law na saa ba ñu soogoon ja'alnaa ñu def ko ujaajan muy aji xeej ji wax xatt falawlaa taskurun tee ngeen sant yàlla afara'aytum solo leen ma annaaru sawara ëllëg nga xam ne tuur na yéen a ngi koy taal antum ndax yéen ansha'tum yéen a sos sajarataha garabam ga am wala bàyyi ndax na ñun mu ngi si on ñoo ko sos ndax na ñu ni yàlla ja'alnaaha def nañ ko taskiyata muy ak waare wa mataan ak yóbbal lil muqwiin ñeel way sa tax ni sa àll dëng ya fasabbih na nga sabbal bismi rabbika mbir mi ngay lamboo sant sa borom al-asiim sa borom bu màgg bi lii ku ko man yàlla rek kay yàlla toqantalu man yi ku ko mën a bind amul médecin li ñuy foor foor léeg-léeg ñuy jéem a sonn ci seen doom yooyu ci def si kereg ya fa ñu jaar fa waaye xalaa xaar fu muy soqee ko su mani yi lay doon waaye mënuñoo bind mani yi waaye fa la ñuy jaar seet fi ñu ko jaar jël ñaari mani yi boole ko fu ñuy jaar ba nit ak ñu jaar fa waaye lépp si kàttu suñu borom lay amee ak bind gi mu ko bind waaye ñun mënuñu koo bind waaye ci avancé ak médecin yi avancé ko léegi ñu àgg foofu ànd ak loolu yëpp cosaan la muy mani yi ma yàllaa ko bind kenn mënu ko si ñun amul fu muy jaayee amul ku koy leble kon bu ko fooyee bu ko tuur foo ko warta tuur mu tekki ne bu ma neexoon ma jëlee leen fi andi fi ñeneen mu neexoon ma jëlee leen fi andi fi ñeneen comme nit yi yonent yàlla Muusaa yi ñii ma def leen bànqu ñii ma def leen leneen muy bu tekki nag di laa baykat yi seen jiw ku leen koy jox bañ jiwoo jiw sa tool dem soog si kër ga ku ko saxal kon yow ji rek nga man waaye kay saxal yàlla kay wattu ba ma màgg kenn rek la muy yàlla suñu borom kon baykat bi day ji bàyyi yàlla saxal sàmm ba mu màgg mu ñëw bay dem toogaat ci kër ga yàlla ñoral mu ñëw góob wala mu dekk moo tax yàlla ne yéenay bay wala maay bay ñu ne ko yaay bay
ñun mënuñ dara si bay bi dañu koy jiñ rek waaye lépp yow mooy leen di xamal ni maay bay mooy su ngeen jiwoon seen jiw def seen engrais taman saxaluma te fekk da ngeen a def ay fere leb banque taman saxuma te loolu bari na innaa la muhramuuna bal nahnu mahruumuuna suñ mbokk baykat dañ siy gis ku leb jiwu mboq leb jiwu gerte leb engrais ja dara saxul li nga tayle woon lépp nga ñàkk ko mu ne ndox mi it foo mën a gas teen wala forage ndox génn xamal ni yàlla la moo la may xel mi xamal la ni nga koy jëfandikoo ba suuf si du mabbu si ndox mi bu ko sooboon tamit mu def dex bi mu wex xaat ba kenn du ko mën a sangoo sàkkaa di ko naan waaye moo ko neexal ba mañ koo jariñoo naka noonu sawara nga xam ne booy tukk yóbbuwoo almet dem ba sa àll ba xiif wala nga sedd war a jaaru wala nga dem tool war a yenn sa tool yi amoo loo taxalee yàlla defal li si gàncax yi sawara lu mel ni foftan wala ay xeer nga xam ne boo ko fëggalee sawara génn nga toogu wala nga jaar kooku yàlla la kooku moo jara sant kon nañ ko saabaal mi ngi gij nag mu ne fa laa aqsim bi mawaaqi'i nujuum mu ne giñ gi giñ gu màgg la mawaaqi'i nujuum Ibnu Abbas nee na mooy sahaaba yi ak borom xam-xam yi ñooy nujuum yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ashaabi ka nujuum baabu muqtadin ka muqtadiyati mawaaqi'i mooy seen bàmmeel ya moo tax bàmmeelu waaju baax jërte ginnaawal moo tax ñu doon jéem a suul gaa yi yàlla yi jigu leen kon nitug yàlla nañ ko suul si place war maa ko di ko siyaare kon gan ni jeex na giñ na si armeel gaa yi yàlla ya giñ na si gaa yi yàlla giñ tamit si seen armeel ya mawaaqi'i mooy seen armeel ya an nujuum mooy gaa yi yàlla mu tëjee saar nag si alquran su ko defee lim si wax mooy alquran lu màgg la lim màgg tax kenn waru kaa laal te jàppoo moo tax mu ne fa sabbih na nga sàbbaal bismi rabbika mbir mi ngay lamboo sant yàlla tudd sa borom falaa uqsimu bi mawaaqi'in nujuum wa innahu la qasamun law ta'lamuuna aziim innahu la qur'aanun kariim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa al-mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin afa bihaazal hadiisi antum mudhinuun wa taj'aluuna rizqakum annakum tukazzibuun falawlaa idhaa balagatil hulquum wa antum hiina'izin tanzuruun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falawlaa in kuntum ghayra madiinin tarji'uunahaa in kuntum saadiqiin fa ammaa in kaana minal muqarrabiin farawhun wa rayhaanun wa jannatu na'iim wa ammaa in kaana min ashaabil yamiin fa salaamun laka min ashaabil yamiin wa ammaa in kaana minal mukazzibiina ad-daalliin fa nuzulun min hamiim wa tasliyatu jahiim inna haadhaa lahuwa haqqul yaqiin fasabbih bismi rabbikal aziim sadaqallaahul aziim falaa uqsimu danaa giñ bi mawaaqi'i nujuumi ci rotuwaay biddiw yi ñoom si mawaaqi'i nujuumi si armeelu gaay yàlla yi wa innahu naka moom la qasamun giñ la asimun ju màgg law ta'lamuuna doon ta xamoon ngeen ko innahu naka moom la qur'aanu alqur'aan la karimun ju màgg karimun ju tedd mu nekk fi kitaab bi mu nekk ci téere muy lawhul mahfuus maknuun bari buñ ñëwal laa yamassuhu bu mu ko laal illa mutahharuun ñu dul ñu ñu laabal ña fasabbih na nga sàbbaal bismi rabbika sa turu borom asim sa borom bu màgg bi tanzil lu ñu wàccee la min rabbil aalamiin bàyyi ko si yàlla y mindeefi afa bi haazal hadiis ndax téere bi antum yéen mudhinuuna ngeen di weddi
wata jaxaloona ngeen def risqakum seen wërsëg annakum naka yéen tukasiboona ngeen di weddi téere bi seen cër si téere bi mooy weddi ko kon yéen kenn gënu leen a ñàkk cër koo xam ne cëram ci alxuraan mooy weddi ko mooy laay masoo ila mu taxaroon léegi-léegi laaj juddoo si ñooy téléphone bi nga enregistré kaamil bi wala mémoire bi ndax mënees naka laal te jàpp woo ma ne waaw li nga mënta laal mooy kaamil bi ñu bind si kayit wala si der nga mën koo laal ubbi ko di ko xool loolu mooy lu ñuy wax waaye dina jafewul ndax loolu mooy yow moo ko alxuraan mu nekk sa bopp muy sa mémoire bopp ndax dañ lay wax bu dugg si toile bi te doo jàpp déedéet waaye ñaari bàyyi ko si téléphone bi bu ko def sonné alxuraan muy sonné si biir toile bi daa xaraam wala yow moo ko alxuraan mu nekk sa bopp bi muy sa mémoire bopp bu dugg si toile bi daa di jàng alxuraan moom it daa xaraam falawla isa balaxat lu tax boo xamee ne jot na moom bakkan ba mbaaruga alxulquuma put ga wala booli ga waa antum te mbir moom yéen xiinay sin te boobale tansurun yéen a ngi koy gis te mënoo leen ci dara yaram way dee ba ak si booli ga wa nahnu te ñun aqrabu ñoo gën a jege ilay ci moom minkum ci yéen walakin waaye yéen laa tubsiroon du ngeen gis loolu falawla in kuntum bu fekkoon nekkoon ngeen ca la ngeen wax xayra madinin dootoon ñuy fay tarjihunaha ngeen delloo bakkan ba mbaaruga in kuntum dem nekk ngeen saariqeen di way dëggu fa amma in kaana fekkee nekk na moom moomu dee mina muqarrabina bokk ci ñun jéggal ña te mooy saabiquuna ya fa ñeel na ko rawhun noflaay wa rayhaana ak ngën lu neex lu muy xeeñ te mooy aljana wa yantu naxiime ak aljana xeewu jooju wa amma in kaana bokkee nag min ashaabil yamin ci mbooloo mooy jële seen téere yi seen loxo nday joor fa dañ koy wax ne ko salaamun jàmm laka ñeel na la min ashaabil yamin ci bokk nga bokk ci ashaabul yamin wa amma in kaana bokkee nag mina mukazzibin ca ña doon wedd téere bi yàlla bi ak daalliina ñu sànku ñi fa dañ koy wax ne ko nusulum wàcc nga gan min hamim si ndox mu tàng jër wa tasliyatu jahim ak jaar sawara inna haza naka lii lahuwa moom dong xaqul yaqiini mooy dëgg gu wér kon mbir maa ngi noonu li muy wax mooy ku ne booy sukuraat balaa ruuga di wat danañ la woon sa losma buy aljana danga janoog moom buy sawara danga janoog moom kenn mënu ci dara waaye am na mandarga muy koo gis bët ya bokkiku ngay salam gis ronqañi te suufu bët ya am na mandargam texe yaram wa sedd guy dañ koy wan losmaam ci aljana jaaree ko ci laaf malaaka yi mu neex lool ba ruuga wat te du ko yëg benn waaye daa wax ne ba masaa jàng alxuraan ne luy wane ne am na ñoo xam ne bu ñuy rocc ruugi du ko yëg laa bëgg a gis bi muy setantal di setantal ba agsi ci falammaa ra'aynahu akbarnahu qata'na aydiyahunna la ne aaya bi dëgg mooy wane loolu ndax kuñ wan taarub nit ngay dagg sa loxo yi buñ la wanee taarub aljana nga war a mën a fanaan ñu mën a rocc sa ruu te doo ko yëg kon aaya boobu moo wax loolu qata'na aydiyahunna wa qulna a'uuzu lillaahi moo tax mu ne bu bokkee ci muqarrabiina ya fa rawhun wa rayhaan lañ koy félicité bokkee ci ashaabul yamin fa salaamun lak bokkee ci ashaabul mas'ama fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim loolu yàlla nañ ci yàlla musal kon ñett yooyu rek la in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullah